asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, rawatina taalibe yi murit yi nga xam ne dañuy dox ci iraadatu nam suñ borom ak jublu ko, di leen ziyaare, di leen baalu ak di leen woo ci bis bu ñuy amal ci ngir jëmm ju tedd joo xam ne jaaroon na fi ci jaarinu murit saadix, àndoon nag wasilaam wa Cheikh Ahmadul Xadim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di balaax ñëpp di leen balaax soññee bés bu màgg boo xam ne kenn la woon ci njabootu Serigne Touba, di kenn ci mag ñi nga xam ne seen dund gépp dañ koo jeexaloon ci liggéeyal lislaam, waaye ànd ak xaddimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey boobee. mu bokk ci magi sëriñ bi di ku ñuy wax sëriñ Siré Saasum Lo. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di tàmbale sunu nuyoo alxalifatul am li taifatul muridiya sëriñ Muntaxa Mbakke moom sëriñ Basiru, yàlla fi yàgg, ak sëriñ Cheikh Mbakke Madina xalifa Daaru Xudoos. di wax ci jëwriñu kër gi nag muy sëriñ Dame Marème Lo, ñu ngi koy nuyu lu bari lool, di ñaan mu yàgg fi, mu yàgg ci gannaaw, mu yàgg noo digal te yàlla bu mu na tere dara. nu bëgg a am lu nu jottali tuuti ci mbokki jullit yi ci bis bu mag, bis bu tedd, bis boo xamante ni si ni nga ko dëgmal mu bisu lislaam, ñu di koy defal jàmbaari lislaam koo xam ne nii képp koo xam ne keppaaroo nga ak Serigne Touba xam nga ko, muy Serigne Siré Lo Saasum. mu tegoon ko ci siraatal mustaqim, mu dund fi dund boo xam ne bu barkeel la, bu leer la, bu yaatu la, muy Serigne Siré Lo. ñu di ko taxawalal bis boo xam ne at mu jot dañ ko ciy fàttaliku, bis boo xam ne bisub sant lay doon, sant suñ borom subhanahu wa taala. bi ku teel a ànd ak sëriñ bi ci ak ndawam, jeexal dundam géppit ak sëriñ Touba, ci bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a ànd ak sëriñ bi ba bi ñuy dem gànnaar la ko sëriñ bi yeewi bool ko ndigal yooyu mu ko digaloon ci alxuraan. day bis boo xamante ne si bu yàgg la, ñu ngi ko tàmbalee woon Daaru Islam Danc, fa nga xam ne fa la Serigne Siré Lo sancoon sëñ Touba sëñ Mouroussa daaloon ko fa, foofee mooy fa nga xamante ne si foofu la màggal gi jóge woon. sunu wayjur ku ñuy wax Serigne Siré Sarr mooy ki nga xam ne moo sosoon bis bi, nekkoon ca nag di ca yëngu ba sunu borom jëlee ko fi nag, ñu wëlbati ko nag fabaat bis bi nag gën koo yëkkatiwaat, gën koo taaral, gën koo jox ko daam. bis boobee nag la ñuy woote ci xéewal googu nga xam ne xéewale nañu ko, muy jëmm yu tedd yu sell yooyu nga xam ne dañ fiy jaar di leeral jamono, di wane aw yoon. moom mu doon kenn ca ñoom ñooñee. ñuy sant suñu borom nag ci ñëw gi mu fi ñëwoon ak bokk gi mu bokk ci moom. di bis boo xam ne bisub ñaan la, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem njaboot gi, ñi ci dund ak ñi ci faatu ñëpp, di barkeelu ci jëmm yu baax yu tedd yooyu nga xam ne jaaroon nañ fi, di sant ak suñu borom ak di ko ñaan mu dolli ñu ci xéewal yi. bis boobu mooy dëgmal si doon bisu aljuma ji di ñëw insha allahu taala ca jannatul ma'wa. ñu bëgg faa yendu ci fàttaliku ak cant ak ñaan. muy ndigal yu am solo yoo xam ne bokk yëpp ci kilifteef sëñ Dame Marème ñu ngi ci ba fini nii, te ñuy ñaanit ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci suñ ginnaaw jeexite mag yooyu ndaw ñu mën koo doon ci ñoom. loolu moo tax sëñ Dame Marème mi nga xam ne moo ko fi nekkal woote bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku sëñ Siré Lo moomee. di bis bu am solo lool, bis boo xam ne bis bu soxla nag mooy alxuraan, ndax sëñ Siré Lo dundam gépp alxuraan la ko defoon akuk taalibe. kon bis booba képp koo xamante ne mën nga alxuraan, loo ca def du doy, lépp loo def ci askar du doy, lépp loo def ci salaatu ala nabi du doy, lépp loo def ci xasaayit du doy, ndax bis ba bisub jaamu yàlla la. di ci woo mbokk jullit yëpp. moom jëmm jooju nag buñ la ko tuddee rek tudd nañ la muridu sadiq, al muridu sadiq, nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadul Xadim bi mu ñëwee ci jamono, ñëw fii ngir leeral ko, ngir leeral jamono ci wane suñ borom ak xamle ko ak xiirtal jaam ñi ñu jublu ko. te loolu mooy anna muridullahi, bi mu ñëwee ñooñu la woo.
wooteem bu siiw boobu nga xam dafa laaj ana ñi nga xam ne dañoo namm yàlla jëm ci yàlla. moom kat keroog ba nga xamee ne sëriñ bi yewwi na ko ca gànnaar laaj ko lu mu bëgg loo bëgg la mu ko waxoon mooy adduna soxla moo fi dara waaye àllaaxira bu ma fa jeexal dara. maam bis bi nga war a defal nag muy ajjuma jiinu dëgmal ci rajab bi mu war a nekk le 26 yemoo juróom-benn fan ci rajab ñuy sàkku mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp xar yi am jaar mi ñu teew ca bis boobee kon ñu ngi cay woo mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp suñu xëyee daal njàngum alxuraan ma dana tàmbali bu ñu xëyee di jàng mboolem daari kaamil itam lu ñu jàng it danañ ko andi ñu boole ko ak lañ ñu fay jàng wàcce kaamil lañ fay def di fa durus xasaayit di fa def di ko fàttalee ak di ko gën a yaatale di ko gën a xamle ngir te man cee teete ndaw ñi man leen cee tàggat man leen cee jubbanti loolu rek moo ji lay ñu nettali jaar-jaari waaju baax kon Serigne Siré bokkoon ci kenn ci jëmm yooyu nga xam ne jëmm yu am solo la ñu yoo xam ne jaaroon nañ fi ci jamono la gënoon a fës ci ak dundam it doonoon jaamu yàlla ak dëddu àddina loolu moo gënoon a fës ci dundam képp koo xam ne mi ngi lay wax ci Serigne Siré rek da lay wax ne la abid la woon da lay wax ne la zahid la woon jaamu yàlla ak dëddu àddina moo gënoon a fës ci ab dundam ba tax na sax yu baree bari xamaluñ ko ngir nëbb gi mu doon nëbb ay mbir. ko fa mu bokk ci mag ñi nga xam ne dañ ko doon liggéeyal ci alxuraan mooy waxtu wu ci ne ñu di ko jàngal ay kaamil di ko wàcceel ba bis bi fi mujjee ci loolu la nekkoon kon sëñ Daam mi ngi fàttali bu baax mbokk yi ak kóllëre yi ak njaboot gi ñëpp ñu fàttali ko kon ci alxuraan fàttali ko ci tudd yàlla waaye fàttali ko ci jaamu yàlla ci xeeti jaamu yi yoo xam ne nii adduna daa jot ñu xam ko ndax dafa def ci yoon wi def ak Serigne Touba loo xamante ne sii bari na kilifa yu ñu tudd fii ci kaw suuf te li Serigne Siré def ak lam fam jaar ak ñi nga xam ne jaaroon nañ ci ay ronam bi ay kilifa nga xam ne sëñ Modou Moussa wala sëñ Touba moo bindoon ay lettre boo jox ko ne demal ci Siré ñooñu ay kilifa yu bari lañ te kilifa yooyu fii ñu toll nii ay kilifa la yoo xamante ne yu ràññiku la yu adduna xam te li Serigne Siré loo réalisé ak lim def kenn defu ko ndax Darou Islam gee Serigne Siré Lo moom lañ fa daloon moo ko gor kon moo fa nekkoon ak ay mag yoo xamante ni si ñoom la fa nekkaloon doon fa liggéeyal yàlla di fa liggéey ngërëmul sëñ Tuubaa ak sëñ Moussa loolu rek la fa Serigne Siré Lo nekk. loolu man xëy na ndaw laa fekkuma ko jamono sax waaye nag ci gëstu ak jéem a xam am na tuuti luñ for ci moom ndax histoire moo baaxoowut kii def histoire bi ci boppam di ko nettalil boppam mbaa ñu di ko bind ci kanamam histoire moom ni mu baaxoo rek mooy nit ki dafiy jaar di def lu am solo bu demee ba jóge fi nag ñu bàyyi xel ni lii kat lu am solo lu jar a toppatoo la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi noonu la daan demee ñu doog koo gëstu doog koo bind képp koo xam ne nag moo la ëpp ay siqa muy nit wér te dëggu te fekke mu jëlee ci ñoom kooku moo la gën a wér histoire. mi ngi koy def ci Jannatul Mahwa fii ci këram di ci woo ñëpp muy ajjuma ji ñu jëm insha allah di ci woo ñëpp bis baat weesuwut bernde tudd yàlla ak fàttaliku ci ak bokk ak waxtaan ci lépp loo xam ne njaboot gi yitteel na seen mën a defar seen adduna mën a defar seen alaxira buñ demee ba jullit ajjuma ba ñëw muy tisbaar ji buñ ko jullee ajjuma ba ñëw lañ fas yéenee def bernde yi mu soobee Serigne Touba bu ñu defee bernde yi ba noppi nag ñu waaj nag dem ca baas ba ndax dafa am waxtaan woo xamante ne si fa lañ fa war a waxtaane def ca jaar-jaari Serigne Siré Lo ba nga xam ne ñi nga xam ne xamuñu woon kan mooy Serigne Siré Lo ñu xam Serigne Siré Lo tuuti li nga xam ne for nañ ko ci moom nag biñ ko résumé mooy dañoo xam ne dañoo gis ci moom ne ab abid la woon muy ab jaamukatu yàlla bu wér la woon ab zahid la woon mooy ku dëddu àdduna la woon nga xam ne poñax ditu àdduna mi soxlawul ci dara noonu la dunde woon noonu la yare woon ak njabootam kooku la ñuy defal bis di ko fàttaliku di jàngat ak dundam xam naa lu mel ni dana gàtt ci ñu wax lu yaatoo yaatu ci moom waaye incha allahu taala buñ àggee ca bis ba luñ ci xam rek te man koo fàttalante mbokki taalibe yi incha allah. ci loolu rek moom la borom bëgg ñu doxale ko ni incha allah bu ñu xëyee ci suba gi lay doon ba bu ñu julee toog saan ba noppi mu yeewi mbooloo mépp kenn ku ne delluwaat ci barab ba loolu daal xam naa moo doonoon soññee bi sëñ Siré mi ngi koy defal nag daanaka du guddal incha allah ku ñëw ci bis ba da nga ci am li nga ci bëgg ci xeetu ak gën a leeral gépp magum taalibe bi la woon mu nekkoon ak Serigne Touba doon ko liggéeyal diir dundam gépp di jaamu yàlla nekk ci ron Serigne bi ba bis bi mu fiy jógee ci loolu lañ wax. bis bi ñëw na ñoo ngi woo góor ñoo ngi woo jigéen ñoo ngi wag woo mag ñoo woo ndaw rawatina nag
comité de organisation bi nga xam ne suñu borom def na ma jiite ko Moustapha Lo topp ci sama gannaaw ak Aminata Mbargane mi nga xam ne ci wàllu jigéen. wax nañ ne ndigalu sëriñ boobee bis bi nga xam ne ci la suñu borom jël ak ruwaam bis boobu sax def na ci waqafam bi mu di wax ba noppi door di noppalu kon kooka la ko waroon lépp def na ko wàcc na naa loolu lañ doon soññee wasalaamaaleykum. ñi ngi soññu góor ñi ngi soññu jigéen ñi ngi soññu mag ñi ngi soññu ndaw bis ba daal dogaluñ kenn ngant képp koo xamante ne ci tundu danki nga nekkoon ba ñi ngi lay yëgal bis bi muy waa Ngembe di waa Narga di waa Ñeenin di waa Mbéy di waa Makka Sarr di waa Dëru Njaay di Minam Sarr di waa Njëri Njofa di waa Bayla di waa Tayib di waa Kër Sëñ Mat Loo Mbari ñëpp ñi nga xamante ne si ñoo dëkkoon ca tund woo ba ci Bele Seene ba ci Kër Coro ñooñu ñëpp ñu ngi leen di invité ci bis booba muy bis bu mag di ñaan ci yàlla ak yonente bi Serigne Touba nag lañ cay sàkku ci ay ngërëm yàlla nañ daje ak moom ndax bis ba kat bisum ñaanal mag ñi nga xamante ne si ñoo àndoon ak sëñ Siré ak ñi sëñ Siré meññoon bis booba lañ leen cay ñaanal kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf